mooy Cheikh Ibra sëñ Afia dama nettali ne ma sëñ Afia ñu ngi seen bàyyi dala nettali woon ne dafa am bis Cheikh Ibra amuk tawat bi mu tawatee sëriñ bi yónnee fa mbooloo bokk na ci sëñ Saïd Mbacké dem leen ngeen seetal ma ko bi ñëw ci Cheikh Ibra Cheikh Ibra ne waaw wér na ne sëñ bi leen yónni de daan ne ko bu ngeen ne ko sant naa bu baax gërëm naa ne ko dara mettetuma da di bind ab lettre sëñ Saïd ne maa ngi xool lettre bi ko Cheikh Ibra di bind dafa tàmbali alhamdulilahi rabbil alamin ba Fatiha jeex lem ko ne demee ngeen joxal ma ko sëriñ bi biñ demee jox ko sëñ bi liir ko lu yàgg daan ne Cheikh Ibra damay xamal ne ma këram daa am ay gone yu fa mat dem kër mu bëgg ñu taxaw leen loolu la may wax ci lettre bi waaw ci Fatiha ji waaw te Fatiha la ci bind moom dafa mën taw fexe dégg sëñ bi ci boppam moom dafa dégg sëñ bi ci boppam waaye noonu itam ànd gi ñu ànd ak sëñ Touba jural na leen ñu doon ay njiit bay laa yomi din sëñ Touba dafa waxoon si mënu faa ma ne ko suñu faa dafa ñëw ne ko dafa ñu wax sëñ bi ne ko nit ñi dañuy wax ne amoo mbokk te ñun yow rek lañu am amuñu ko dul yow te nit ñi ne nañ dal bokk kenn dara sëñ bi ne déedéet ko muti mbokk amut nit ku ne am na mbokk ba xelam daal mu ne ko waaye na nga xam ne nag ku ne la nga baax rek la bokk ak yow dane ko waaye nag yéem naa ci yàlla ci yéen yéem naa sama borom ci yéen ndax yëg naa ne ngërëm lii ma leen ngërëm dafa sar ba ci seen jaboot gi loolu keroog la ko daal di wax kon noonu lañ doone woon ay njiit ci wet gépp ndax suñu tuwaay itam suñu borom daf koo fayee la mu fay woon Seydina Isa suñu borom da koo fayee woon ne ko wa jaa'ilu allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawm alxiyaama ñi la gëm topp la dañuy féete kaw ñi la wet ba yawm alxiyaam loolu moo dal sëriñ bi ndax jamono yam fii ne kuñ daan wax Paul Martin ngi fi kuñ daan wax Leclerc ngi fi mbooloo ngi fi woon ñoo xam ñoom la nit ñi xamoon waaye seen ginnaaw Cheikh la leen nit ñi xam suñu Mbàkke Bousso suñu Adama Gueye suñu Aliou Diouf Lambaye nga xam ne suñu borom fay na mbooleem kilifa yi fi newoon sampu ñi def leen ñu ay njiit waaye itam topp gi ñu topp sëriñ bi jural na leen seen mbirum àdduna yéwéne na ci ba yéwénal mboolem xeet wi ñu xeetandooloon ndax ku mel ne maam ci borom daal moxti am na benn rapport boo xam ne 1935 la ko tubaab bi bindoon gouverneur général moo ko bindoon ministre de colonie ministre bi yoroon mbiru colon yi di ko wax ne ko réew mi dafa mel ne ren jii li ñu bayoon ci gerte lépp dañ koo jaay ba bàyyiwuñu xel sax aw jiwu bu ngeen defun tànk day réew mi danañ am jafe-jafe jiwu ren jii ne ko loolu nag ki ma ci jàpp ne daal moo ciy pexe mooy maam Thierno ci boppam léegi rek gouverneur bi daal di bind lettre administrateur bi nekkoon Louga moom mu ñëw ci borom daaru di ko wax ne ko réew mi kat am nañ jafe-jafe jiwu maam Thierno laaj leen ne ñaata ngeen soxla ñu ne ko ñi ngi soxla 60 tonnes 60 tonnes moo doon li réew mi lépp soxla mooy doon capital semencier bi li réew mi lépp soxla ngir maa defu jiwu bi mu leen ko joxee nag léegi ba bët sédd bi bañ sédd la jiw yi ci canton yeeg province yi ba ñibbisi dañoo ànd ñoom ñett ñooñu mooy administrateur de Louga ak gouverneur bi ministre bi ñoo ci borom daal di ko wax ne ko nag léegi dañoo bëggoon nga wax ñu daal lii nga ñu lebal naka lañ la koy fayee ndax dafa bari mënuñ ko fayandoo nuñ koy fayee daal ndànk-ndànk maam Thierno ne leen man de kuy am ak a ñàkk du ma lebalante ak moom su may lebal damay lebal yàlla mi dul jeexal dara loolu ma leen joxoon def naa ko fi sabilillah loolu mi ngi amoon 1935 nga xam ne keroog at mépp moom moo yoroon jiwu Sénégal wi